أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بكي baaxee seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan safar mbool ni ko dellu si nañ beneen yoon seen jotaayu Al Bidaaya yéen ka xamal di seen bokkum taalibi seenum donga Daawda Jaañ ci jàngale téere bii di Misbaahu Saalik di ko amal alxames ci nekk ak aljuma ju nekk tey di sunu jotaayu téeméer ak ñàkk ak benn kon noo ngi toll woon ci di jàngale lu aju ci wàllu sëy ak la ca aja yépp lu moom bu lépp nu toll woon ci di jàngale ponki sëy toll woon ci waliyu ñi nga xam ni ñoom ñoo mën a maye gannaaw bàyyi dañ la waxoon ni la ni kilifa yi toftaloo mooy suñu bind ween weesu tey dañ la bëgg a wax nag kilifa yi suñu xëccoo maanaam ñi ma la limaloon ci bind bee ñu weesu moo xam doom ju góor a nga ba ak doomi doomam wala sax maanaam bàyyi nga fa waaye ki muy maye moom sañu koo forcé moo tax kooku laay wax wala sax maama nga fa wala sax doomi maama nga fa wala sax naka noonu baay bu ndaw nga fa wala sax rakki baay wala maa xam magi baay wala ay dooma nga fa ak ñooñu suñ fa nekkee te war a maye xëccoo ca maye ga wala ñu xëccoo ci ki ni may ndaka lañ war a def incha allah moom lañ jàng tey wala andi la itam ñi nga xam ne ñoom ñoo sañ a forcé jigéen maye ko doonte sax jigéen je dafa lambo wala sax jigéen je dafa am lu ko gaar ci wàllu ndaw ga moo xam doon tëpp wala waaye nag day am sart ñooñu day am ab sart bi dina ñëw incha allah lu lañ bëgg a andi tey incha allah su ko defee kon nu tàmbalee ko ci wa in tazawala awliya waxtasama fil xaqdi wawji wala alxaakimi mu in tazawa yaasu yemoo alawliya kilifa yi ndaw si su fekkente ni ñoom ñëpp ñi ngi fi waaye nekkut ni mooy kilifa yi ko sañ a forcé dana ñëw waaye nag ñoom dañoo yemoo ci wàllu daraja ni ma ko limale woon sunu bind bee wees lu mel ni ay rakkam a ngi fi ak seeni doom wala ay baay tax mooy rakku baay ak wala ma ko baay ak seeni doom waaye nag waxtaan samoo dañoo xëccoo ci seen biir fil xaqadi ci kan moo war a fasal soxna si kan moo ko war a may aw fi zawji wala sax ban jëkkër lañ ko war a may kii ni man sëriñ laa koy may kii ni man baay góor laa koy may ñu wuute ci kan lañ ko war a may su boobaa dañuy dem ci àttekat ba moo tax mu ne wala na mingu alxaakima àttekat bi maanaam àttekat bi mooy xool seen mbir képp ku mu gis ne xalaatam moo gën a jub mbingale la sëy ba maanaam nga man ko maye kon àttekat bi moo leen di àtte wal mujbiruna di salasan ab lil bikri ata anisin wa sayibu wi xaaridin wal mujbiruna ñi nga xamante ni ñoom ñoo sañ a forcé jigéen maye ko dut lim leen salaasan muy ñett nee na ñett rek la kan moo ci jiitu fal abbu papa moo ci jiitu lil bikri su fekkente ni doom jigéen ab cànq la kooka papam sañ na ko forcé may ko jëkkër doonte d'accordul mën na ko forcé xata xaani sën sax nag
ba sax nag su fekkente ni doomu jigéen jooji ab jànq la waaye nag daal di ko anis mooy ku weesu ko waroon a ami jëkkër mooy ku lamb mooy sa doom jigéen toog na ba am juróom fukki at amul jëkkër wala am na fanweeri at ak juróom te amul jëkkër am na sax ñu ko wàccee mu mën a wàcc ba fanweeri at am na sax ñu wax ni ki nga xam ne dafa am ñaar fukki at ak juróom te ngóorowuñ ko kooka lamb na kon nag su boobaa bu dee jànq la baayam sañ na ko forcé maye ko rawatina ko lamb ñu moom kalaasum ndey la ba geeg kalaasum maam Jóob gi ñooñu sañ nañ leen a forcé maye leen suñ ma leen maye nag boole ca dara ma jël ndax ñoom da ngay waaru mi ngi noonu kon ku xam ne dafa lamb baayam mën na ko forcé maye ko lu ko jëkkër donte d'accordul borom téere bi tekki ne wa zayibu bi aaridin mu ni dana dagan ci papa ba tey mu forcé koo xam ni donc moom di jigéen joo xam ne zayib la ab jeeg la waaye nag la tax mu nekk ab jeeg bi aaridin daf koo gaar la am lu ko gaar lu mel ni masoon na sëy naam sëy bu wér wala sax nattoo ko daal yàlla dafa dogal xëy na mu njaalo wala bokk da doon tëb far ak ndawam rot waaw am daal gaañu na def ci accidentellement daal la ko amee xam ni ndaw ga nekkatu fa kon su boobaa moom itam dana man nekk ci papa mu forcé ndaw soosee walaw zinan gis nga ne na ko fii doonte la tax ndaw ga deñ sax dafa njaalo waaye nag ci sart kañ la ñuy wax ni papa sañ na ko force doomam jigéen su fekkente ni ab jeeg la na fekk ni insawurat na fekk ni xale la daa teel a sëy ñàkkug ndawam wala boog dafa dañoo njaalo moom lu nekk maanaam mu nekk na ndaw su boobaa papaam sañ na ko force maye ko maanaam xale la te fekk daa yéegu na waaye nag xale la wala am da ko gaar ngoog amaa nag su fekkente ni ndaw si jëkkëram daf koo fase gannaaw bi mu nekkee ku mesure no xam ni kon bi karaga maanaam ndaw ga ci boppam dañ na wala jëkkër ja daa faatu kon su boobaa sa papa de soñu du ko forcé bala ñu ko maye kon nañu am ak d'accord ak moom na gërëm borom téere ba teg ci ni wax sayyidun kaza ñaareelu ki nga xam ne man naa force jigéen mooy sayyid mooy ab sàngam bépp góor boo xam ni danga am jaam ba nekk sa ron mu jaam bu jigéen nga xam ne yow yaa def sàngam kooko sañu ko forcé ba jaam de am la woon nag moo xam jànq la moo xam jeeg la ñu ne watam ñetteel bi kasaalaka noonu wasiyun koo xamante ni si ki waral na forcé ndaw si moom moo lu ko dénk xat sabata boo xam ne sax na loolu tamit su boobaa man nga dugg ci ñi nga xam ne sañ ngaa forcé ndaw si kon ñett ñoo sañ a forcé lu mel ni papa ji nga xamante ni si mënoon naa forcé doomam ju jigéen su fekkente ni doom ja ab jànq la wala jeeg la waaye na day jeeg bu ndaw jeegu xale waaye su fekkente ni papa ji dafa dénk ni yow mi yow laa dénk samay doom yu jigéen yi sañ nga leen a maye xabla moo xam xablal bu loox la moo xam baadal bu loox nag lu ca mën a am daal sañ na caa soppandiku ci ni papa ja sañoon na soppandiku maye leen forcé leen doonte na ci jamono jii moom forcé di maye daanaka laajatu ko di forcé ay jigéen di leen maye waxtaan ak ñoom nag diisoo ak ñoom laaj leen seen xalaat nag moo gën a yell jamono dafa soppeeku kon yu bare bari mën na dàq wax dëgg su ko defee kon li ñu indi woon tey daal mooy su fekkente ni ñi sañ a maye dañoo xëccoo ca maye ga wala ca kan la ni may su boobaa su kenn nanguwut a bàyyi dañuy dem ci xaakim bi mu àtte leen xaakim mën naa xool ka ab xalaatam gën a jub mu mayeloo ko boobaa kon boobaa ku maye dañ koy valider ñi sañ a ga ñett lañu waaye kiñ sañ a ga mooy ab jànq doonte jànq ba dafa lamb at ya daa bari amul kenn ko waxale wala sax na mu nekk jéeg boo xam ni yàlla daa dogal daa teel a sëy
waaye nag ba léegi xale la papam sañ na koo forcé wala sax mu jéegu la ko jéegloo da koo gaar maanaam da doon tëb ndaw ga deñ wala da doon daa njaalo woon waaye nag ci sartub na fekk ni xale la ba léegi kon booba papam sañ na ko forcé maye ko kii itam sañ naa forcé mooy koo xam ni danga am ab jaam am nag amatut mooy ba sëy du ab sàng sañ naa forcé ku ñu dénk maanaam ku nu batale ku baayam batale ni ko maanaam gàll ko ni ko gisee jëkkër man nga ma mayel maanaam moo ko gàll kon su booba moom itam sañ naa forcé kon ñett ñi mooy ñi sañ a forcé jigéen may ko ku dul ñi nag suñ loo ko maye léegi dégg ñu naan la ndijaay ma ko maye ak nanga ma ko maye déedéet ndijaay du maye bu kut ci ñi mën a maye ndijaay du maye bu kut ñi maye ñi mën a maye du maye du doon maa la ko wax kon mi ngi noonu loolu la ñu andi woon ñu doyloo ko incha allah bu ëllëgee ñu jàll ci leneen incha allah mooy tollak wa aybatul abbi wa aybatul abi bi amnin asran wala yusawijaha ziwawu jabran wa aybatul lustaka min ifiqiya loolu mën naa toxtalu suñu bind tey baaye nañ ko denc woon del siwaat in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh